Voilà, merci beaucoup. maa ngi am mbégte di def ce point de presse là ci li xam ne dafa am ñu koy wax jëmale ko ci commune de Keur Massar Sud. maa ngi tudd Matar Mbengue nag le coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar de Keur Massar Sud. may remercier ñi ma àndal muy monsieur Souleymane Seye le porte-parole monsieur Khadim Badiane monsieur Sarif Babou LDR Yeesal et également monsieur Niang du PCDS Khadim Badiane de l'AJ/PADS. waa dama depuis démb dama am ay responsable Keur Massar Sud yu may woo di ma wax ni madame le ministre Assome Diatta daf la jox 1 million pour affaire suukar koor ban ma ko njëkkee wax sax man kiiwuma ko sóoruma ko pour man ay information yu fausse la mais ma toogaat ñi may woo di ma ko wax ma ne nag naa agir en toute responsabilité ci laa yeewoo tey suba ma joindre directement madame le ministre Assome Diatta ni ko ndax damay jox 1 million suukar koor pour le Benno Bokk Yaakaar Sud ba ma ko wooyee mun ma man de joxuma la 1 million pour Benno Bokk Yaakaar joxuma la dara tegoo maa yow loxo waaye annoncé woon naa ni damay joxe 1 million dinaa la jox yow Matar Mbengue 1 million pour nga jox waa Benno Bokk Yaakaar mais loolu ma annoncé defuma ko lan moo tax defuma ko kat dama ko doon bëgg a def far ma xëy suba gis ñu posté waa Benno Bokk Yaakaar Sud posté ni ñoom kat dañ leen doon bëgg a suul comme dañ leen doon bëgg a suul nag ñoom ñu far génn loolu moo tax man joxewuma 1 million yi ma bëgg nag leeral les responsables de Benno Bokk Yaakaar Keur Massar Sud man Matar Mbengue bu ma yoroon 1 million dama koy jox waa Benno Bokk Yaakaar Sud ndax lu ma mas a am dama ko bokk ak ñoom man duma laal xaalisu jàmbur te duma jël xaalis boo xam ne moomuma ko ma bëgg nag xamal ñëpp ni politique bi nañ ko teg ci politique de respect et que le Benno Bokk Yaakaar Sud benn moo am Keur Massar Sud amul ñaar amul ñett amul ñeent lii ma def tey ku ko mën a def na ko def bu nekk da ngaa yor Benno Sud loolu moo tax ma woote tey point déclaration presse bi xamal nit ñi madame le ministre Aminata Assome Diatta joxuma 1 million tey joxuma ko ëllëg gisuma xaalis bu jóge ci moom te wax dëgg yàlla man de du ma jël xaalis boo xam kat jaarul fa mu war a jaar man lu may jël muy xaalis day jaar ca parti bi moo koy gérer wàcce ko ànd ak les membres du Benno ñu àndoo joxe ko kon loolu laa bëggoon leeral kon madame le ministre Aminata Assome Diatta joxul Matar Mbengue 1 million pour suukar koor ma bëgg ñëpp yëg ko ñëpp xam ko pour ma dalal xelu ñi may àndal parce que maa ngi ñoom dañoo ànd bu rafet muy àndu nawle àndu dëkkandoo ànd bu gore ma bëgg nag dalal seen xel ñoom ñëpp pour ñu xam ni man wax dëgg yàlla jotuma dara lu jógee ci madame le ministre Aminata Assome Diatta loolu rek moo taxoon ma woote maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah Souleymane Seye secrétaire général parti Dekkal Yaakaar porte-parole de Benno Bokk Yaakaar Keur Massar Sud. may ñëw après li nga xam ni moom le coordinateur Benno Bokk Yaakaar Matar Mbengue Keur Massar Sud wax nii léegi pour ñu gën a féddali kóllëre yi bañ ñu waxee xabaar bi xamal ñu au niveau de Keur Massar Sud duñ ñu jox 1 million te 1 million yi ñu ngi ko teg ci loxo coordinateur Matar Mbengue man maa jël sama téléphone personnellement j'ai appelé à Matar Mbengue xamal ma ni ñoom joxaluñu ko 1 franc. C'est le Matar woo def une réunion express ñun le Benno de Keur Massar Sud ñu toog réunir Matar woo ñi mu war a woo laaj leen ñooñu xamal ka joxuñu ko dërëm ñun Benno Keur Massar Sud ñu ñëw taxaw ànd ak le coordinateur Matar Mbengue pour wax à l'opinion publique que le Keur Massar Sud le Benno Bokk Yaakaar Keur Massar Sud jëluñu dërëm si qui que ce soit. Et que nous ne sommes pas demandeurs encore de quoi que ce soit. Et que ñuy wax le Benno Bokk Yaakaar Keur Sud laaluñu dërëm jëluñu dërëm. di xamal opinion bi aussi que au niveau de la commune de Keur Massar Sud Benno Bokk Yaakaar moo fi am. L'ensemble des partis et mouvements légalement constitués sont derrière Matar Mbengue. Et ça, son excellence le président de la République le sait très bien. Et donc ñuy féddali suñu kóllëre ak suñu ànd avec le coordonnateur Matar Mbengue bi nga xam ne moo fi toogal l'APR tey ñun ñi kenn ku fi toogal sa parti nga fi toogal donc ñuy wax que jëluñu dërëmu kenn laajuñu dërëmu kenn et que nous ne sommes pas demandeurs di laaj quoi que ce soit li ñu am doy nañu sëkk ñu siy sant suñu borom di gën a féddali nag suñu kóllëre suñu ànd avec le coordonnateur Matar Mbengue di remercier l'ensemble des coordonnateurs yi nga xam ne ñoo nekk fii nekk les alliés di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ci Korité bi ñu jëm di sant
di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñun xanaa dañuy leeral tuuti rek ndax li ñu jiiñ suñu coordinateur Matar Mbengue dañ ko fekk ndax ba ñuy wax ñun ñi ngi taxaw kon boog biñ ko ñëwee laaj mu wax ni jotul ñi ngi wax ni ñi ngi ci ginnaawam tey ñi ngi ci ginnaawam suba ndax man de lu ma wax gëm naa ko lu ma wax gëm naa ko te biñ ko laajee mu leeral ñu gëm nañ li mu wax kon boog ñu ngi wax ñëpp ne nañ moytu tuuma nit ki su amul lu ko leer bu mu ko wax ñu ngi jégaluwaat nag di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ci weeru koor gi di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Sadikh Babou coordonnateur LDR Yeesal Kër Massar Sud may nuyu ñëpp di nuyu monsieur le maire coordonnateur Kër Massar Sud biñ taxawal fii muy monsieur Matar Mbengue di nuyu Souleymane Seye coordonnateur Yaakaar di nuyu Khadim Badiane di nuyu Mamadou Niang alors pour wax ci wax ji di ko leeral parce que ñun ku ñu fëggoon sax guddi ñuy nelaw soo ñu waxee ci Matar Mbengue ñu xam lim def ak lim deful problème xaalis du ko jege sax du ko laal parce que élection yi ñu jàll yaakaar naa ci local yi alors liñ alloué woon Kër Massar Sud bi mu ñëwee daf ko teg ci table woote une assemblée générale ñun ñëpp ñu teew tous les coordonnateurs ak les responsables yëpp toog mu teg lépp ci table bi ñu waxtaan xool niñ koy départager en sous-comité on avait 4 sous-comités électoraux man j'étais le vice-coordinateur du sous-comité électoral de Castor Sotrac budget booba man suma la xel la tegu décharge ba sax maa ko signé moom nangu ko sax jege noonu la demee ci yeneen sous-comité yi liñ ci war a def ñu def ko te le bilan mi ngi ci xaalis bi yëpp mi ngi woon ci trésorière bi moo ñu doon jox moom jegewu ko ba mu ñëwee la jox trésorière bi muy madame Kane enveloppe bi ñu joxoon Kër Massar Sud. bon yaakaar naa su amee ay wax yi ay 1 million c'est de l'intoxication gis nga ñun dañoo ànd nawle moom daf ñu respecté jox ñu suñ cër ñuy ànd ak moom lu muy def danañu wax fu muy dem danañu ko yëgal lu mu war a jëli dañuy ànd ak moom jëli ko moom du ànd moom rek suy dem ci quelque part donc kenn mënu ko tuumaal pour jaxase suñu xel war a jaxase ay responsable yu nekk Kër Massar Sud donc comme ni ma ko waxee rek ñun dañoo nekk suñu jàmm Kër Massar Sud dafa am benn coordonnateur ñëpp ànd ak moom muy monsieur Matar Mbengue ngir yàlla ak yonent bi nañ ñu dimbale même su dee 10 millions nañ ko téye soxlawuñ ko ñun lépp loo xam ne dafa jógee ci parti bi jaar légalement su ñëwee jaar suñ coordonnateur danañu ko yëgal te su boobaa ñun ñëpp danañ ko yëgandoo toogandoo waxtaanandoo ko donc leneen luy ñëw soxlawuñ ko donc ñu ngi derrière lui comme ni ko Souleymane Seye waxee tey suba ak ngoon ak tous les responsables yu nekk suñ gannaaw donc yaakaar naa ne nañ noppalu bàyyi intoxication yi vraiment bàyyi ñu suñ jàmm ñu continuer am nañ suñ coordonnateur gëm nañ ko ànd nañ ak moom jàpp nañu ñu nit jàpp nañ ko bon loolu laa bëggoon wax encore une fois pour gën a feddali rek won ne vraiment y a aucun problème au niveau de Kër Massar Sud te on est avec notre coordonnateur muy le maire Matar Mbengue bon maa ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar man la Mamadou Niang coordonnateur départemental du parti PCDS secrétaire général de Benno Bokk Yaakaar chargé de la communication en plus may ñëw di nuyu Sadikh Babou RDSL ak suñu coordonnateur Matar Mbengue coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar commune sud ak monsieur Souleymane Seye bu Dekkal Yaakaar ak monsieur Khadim Badiane waaw di ñëw rek ci wax bu ñu wax nii bon damay commencer di wax ni Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom moo nekk Kër Massar Sud constitué de partis légalement en tout cas institué ak tamit les mouvements ñoom ñoo àndoon unanimement investir Matar Mbengue en plus président ñëw confirmer loolu noonu ñu ànd di liggéey depuis boobu ba léegi il n'a jamais eu de fissure ñun ñëpp ñu ànd di liggéey en harmonie
moom tamit vraiment jox ñu cër tamit ñu tamit jox ko cër tamit di liggéey ba ñu demee campagne on a reçu 15 millions 15 millions bu ñu ko gérer avec transparence lan la 1 million mën ci 15 millions dara man je me dis que li am nii agissement la si ñi tuddee les démons de la division yi xam ne leer la leen ni Keur Massar Sud amul division ñu fexe fi dugal loolu pour jéem a xaajale mbir yi loolu nag moi j'interpelle directement le président de la République te woon ni ko y a des responsables yi nga xam ne dañoo nekk fii di jël ay moyens yi nga xam ne président moo leen ko jox sans ñu ñëw fexe ñu am ñun nekk benn mais dañuy ñëw di ko fa dugal pour fexe diviser loolu nag bañ dajee King Fahd Palace yaakaar naa dañoo doon fexe waxtaanee loolu pour jàmm am mais li ñuy def nii en tout cas ils l'ont fait sciemment pour def scission ci biir Benno Bokk Yaakaar loolu nag c'est peine perdue parce que le Benno est toujours derrière son coordinateur Matar Meng loolu tey moo am suba moo am nous travaillons en symbiose et en parfaite harmonie avec le coordinateur Matar Meng loolu laa amoon ci lu ma ciy wax di ko loolu nag j'interpelle encore une fois le président de la République di ko mu jël toutes ses responsabilités parce que lii su continuer jàmm bu taxaw ñu dem dayewoon fële du sotti tamit ku nekk mën na yem commune am gérer ko ñun on peut gérer notre commune 1 million nekkul dara ci coordinateur vraiment Matar Meng maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di rafetlu vraiment jotaay bi jërëjëf